mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV dalati leen rek jàmm ci xibaar Maître Tall nag mu génn wax ci ki nga xam moo di Ousmane Sonko ginnaaw nag ba nu yëkkatee li nga xam moo di barricade yi nga xam se ne dafa nañ ko fa li nga xam moo di cité kër góor gi Maître Tall nag muy avocat Ousmane Sonko muy wax ne ginnaaw yëkkati nañ ko daal na nga xamante ne si daal nañ gën a focus rek ci Ousmane Sonko daal day bokk mooy ngeen yëkkati barricade ak ngeen bañ kaa yëkkati ñu jàll ci beneen nag Ousmane Sonko nag patriote yi ci bare nag ngi xaar mu desandi li nga xam moo di ay activité am yi nga xam si nag moo ngi ko war a amal ginnaaw nag ay fan ba mu génne woon waxoon na sax du yàggul dara dinañ jàpp date li nga xam moo di datu investiture bi ginnaaw nag moom tëgg na ay projet am ci atum 2024 bu nekkee li nga xam moo di président kon nag Ousmane Sonko xam naa du yàggul dara dina génn rek mu fesal ko dem defiwaat li nga xam moo di nemmeeku tuuram ginnaaw bi nga xam si ne nag nekkoon fa cité kër góor gi ci këram nga bind na fa ab livre boo xam si ne programme moom atum 2024 loolu dina ko génn fésal ko wax ko askan wi ba noo xam ko woy leen di abonné di like. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis